Assalamualaikum sama gaay yi bëggaat ñëpp di jaar bu baax a baax di jaajëfal gaay yëpp di leen fàttali rek ne yéen a ngi seen biir canal Amso TV officiel ñu ngi si jaajëfal gaay yëpp di rafetlu abonné ak message système yëpp ñu ngi si jaajëfal ñëpp ñu ñëwaat ak yéen si beneen tuto rek ak beneen astuce comme ni ñu ko daan defee rek comment récupérer en photo supprimer sa photo boo xamante ne si ne mi ngi woon sa galerie wala sa stockage nga supprimer ko bëgg a récupérer waat photo bi ñu bëggoon leen wan naka nga koy récupérer ci application bi discuter su ko defee léegi dañuy ñëw dugg Play Store ñu wan leen application bi ñu defale nii ba gis suñ Play Store voilà suñ Play Store moo ngi nii automatiquement dugg nañ suñ Play Store nii soo duggee sa Play Store yaa ngi sa Play Store léegi da ngay dugg nii si barre de recherche bi soo duggee si barre de recherche bi yaa ngi si barre de recherche bi nga bind disque dur automatiquement sax mi ngi nii si kaw disque dur voilà application bi mi ngi noonu moo tudd disque dur soo ko defee léegi nag ñun dañ ka installé woon ba pare bu fekkente ne yow na installé googu nga koy télécharger heure bu télécharger ba wàcc da ngay def installé nga mu nekk sa biir téléphone comme que léegi ñun dañ ka installé woon ba pare comme que léegi dañuy dugg ouvrir ñu wan leen nag la application bi di fonctionner su ko defee automatiquement dañuy def ouvrir voilà def nañ ouvrir excusez-moi dugg nañ ouvrir boo duggee ouvrir yaa ngi gis fii nii si paro boo télécharger application nag bu fekkee dañ koy toog a télécharger nag boo si duggee mën na laa laaj autoriser mais boobaa rek dañ koy autoriser mu jàll na application yu si bëri boo ko télécharger da lay laaj autoriser nga autoriser ko muy doog a mën a fonctionner si téléphone bi normal léegi comme que ñun nag loolu lépp defoon nañ ko ba pare ba autoriser ko su ko defee léegi yaa ngi gis fii nii si barre bi mu des ni star fii barre bi ngay gis foofu ngay dugg si barre de recherche bi nga dugg soo duggee rek automatiquement photo yi nga soxla woon te nga supprimer woon kay tam nekkoon sa téléphone instant bi moom lay chercher quoi par fichier sa document yi nekk si biir téléphone bi yëpp par fichier yëpp la application bi di chercher waat comme que daa amoon photo yu si supprimer waat mën naa jël temps nag na photo yëpp lay recherche waat pour indiwaat ko fii nii léegi dañuy bàyyi mu chargé wu mu ñëw ñu recherche waat photo yi voilà gis nga sax automatiquement day chargé waat photo yëpp mu ñëw recherche waat photo yi xamante ne si ne mi ngi woon sa galerie te nga supprimer woon ko nga bëgg kaa amaat boo duggee si application fii nii moo la koy mën a may ne photo yëpp lay indiwaat gis nga photo yi day bëri mais ba léegi mi ngi recherche waat toll 480 photo te lépp daan nga perdre mais instant bi yaa ngi gis ne mi ngi koy chargé waat di ko indi ko yaa ngi gis lépp lay chargé waat indi ko yaa ngi gis photo yi yaa ngi xool ba photo yi xamante ne si ne soxlawaat nga ko mu am sa galerie daal fekkee foofu nga def fii ñu def vidéo pause bi nii si kaw yaa ngi gis fi ñu def kii pause bi boo ko posé après mu arrêté quoi léegi bu photo yi chargé woo nii ba ñëw nii léegi photo bi nga soxloon ñoo ne nga bëgg kaa enregistré waat sa galerie yaa xam sa galerie wala sa fichier foo ko bëgg a enregistré sa téléphone bi rek léegi boobaa da ngay def nii nga laal fii si 3 tomes yi nii soo laajee si 3 tomes yi nii ñu def indil la fi yaa ngi gis fii si option deuxième bi nii automatiquement boo indi si deuxième bi nii da lay indi sa stockage yaay xool ban document nga ko bëgg a enregistré waat fu la neex rek yaay xool ba bëgg kaa enregistré waat sa benn fichier foofu nga enregistré waat photo bi foofu boo ñëwaatee sa stockage nga fekk photo bi foofu quoi nga bës rek def ok automatiquement photo bi day enregistré ñëwaat sa biir fichier quoi léegi loolu lañ leen andiloon seen biir canal Amso TV officiel di wax na rek bu leen fàtte abonné bés vidéo abonné bi ak cloche de notification pour ngeen ni bañ a tardé suñu yeneen i vidéo rek ñu leen di wax à la prochaine vidéo incha allah